waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Fadil ok Mbacke tubaarkalla alhamdulilah xam naa mbiru weer wi day moom xawoon na maa jàpp ne sax jërutul wax juy xaw a tasaaroo ndax def naa ci ñaari bataaxal benn bi daa am ku ma ci doon waxal xaw naa rëcc sax tasaaroo beneen bi nag moom tasaaroo na waaye yàlla daa def muy diggante boo xaw a naqaree waxee ndax dafa am xam-xam boo xam ne mooy ilmul falak ilmul nujum astronome day xam-xam bu riis di xam-xam bu am solo di xam-xam bu mat a bàyyi xel ci tàmbale ci fa ci julli bara tàmbale yam ci fa mu ci war a yam waaye bu dee ci mbiri weer mii nag ci wax dëgg yàlla ci njàngalem lislaam soloom da cee bëriwul lool ndax li ñuy wax istinaas rek la ko lislaam di dooyee mooy wétli ko ci taxadit waaye isbaat saxal moom dëgg daanaka taxul mu kii ci loolu rawat na bu woroo ak ni fiq jàngalee wala ni sunna jàngalee nga xam ne dana doon dimbal ci ki ciy wax moom yóbbal bu mat sëkk ci xam-xamu fiq am yóbbal bu doy sëkk ci xam-xamu charia islam yi xam-xamu fiq daal dana ko dimbal lool ci lu bari waaye bu fekkee dañ koo xam lool te sa xereñ ci fiq day des wax dëgg yàlla dafay xaw a nurati ndax xam-xam yi dañuy duggante li ñuy wax nisab baynal ulum xam-xam bu nekk rek day am nisba diggante ak xam-xam sàngam xam-xam fiq nag wax dëgg mooy ummul ulum al fiqhu fi diin mooy ummul ulum mooy ndeyi xam-xam yëpp ndax xam-xam bu mu doon sax boo tey yaatal ngir mu mën laa dimbali ci ni ngay dégg fiq ci lay bokk man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin xëy na faqih bi mooy itam fiq xam mënta complété te am na fànn yoo xam ne ba du ca dañ kumpa kon pour sa xam-xam mat sa xam-xam fiq faaw moom fànn yoo dañ ko dañ kumpa waaw waaye nag boo xamee fiq lool fànn yi nga xam ci as yóbbal su ndaw mooy ëpp solo fopp nga xam ngeneen fànn lool ba nag fiq nga am ci yóbbal bu ndaw kon fiq moom mooy umm bi moo war a jiitu fi may bëgg a waxee nii nag dafay fa boo waxee nit ko xamul mën naa jàpp ne da ngaa bëgg a sobental xam-xamu science wala xam-xamu astronome xam-xamu munajjim fekk déedéet benn xam-xam duñ ko sobental rawat na xam-xam bu mel noonu ndax mën nañoo gàgganti ci diine ci anam waaye nag istinaas lañ koy tudde mooy wétli ko rek loolu mooy lan mooy moom mën nañoo taxdiidal ci xamal nu ba xam weer wii kat diir bi mu fi am ak diir bi mu fi du am ak kañ lay juddoo kañ lay nangam ak yu mel comme noona waaye loolu bu wuuteeg la lislaam saxallu ci weer te ru'yatu jamaahatil mustafida wala mu wuuteeg ru'yatu hadlayni boobaa wax dëgg dee si sukkandiku ci wax booba donte ñàkk si ko tekku ne danga ko weddi waaye dafa buuxanteeg lu ko gën a dëgër comme tey boo xam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma yeneen riwaayeen fa in ghumma alaykum faqdiru la ne weer daal seenu woor ko mi ngi leen di waree ci ngeen gis ko seenu dokkoor it mi ngi leen di waree ci ngeen gis ko bu asamaan si niisee ba gisu leen weer nag motul leen Sha'ban fanweeri fan yeneen riwaayee ne taqdir leen te ñu bokk benn maanaa motul leen Sha'ban fanweeri fan kon léegi da ngay seen bu niisee ba kenn gisul weer ñu boole mboolem nit ñi digguñ kenn ku ne gis na weer munajjim mi bu sukkandikoo ci xam-xam mu wir ko ne weer a gis waaye niisee ko làq it du tax ñu sañ sukkandiku ci waxam ndax kon boobaa ibtaanan am nas yàq nañ am nas te mooy nee nañ fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma bu niisee rek mottali leen fanweer loolu mooy war fi lépp naan taafeer mbaa fanweer tan naa sëriñ bi ko daan wax radiyallahu ta'ala anhu kon foofu jëfandikoo xam-xamu ni joom waaye nag dàqoo ko weddiwoo ko it ndax lim sax ne weer waa ngi waaye niis wee tax dañ naa ko waaye ñun dan na ñoom bu niisee rek jëfandikoo leen loolu nag la ko war a mooy dafa am luñ tudde ci mu wax ci maqasid arabiyatu shari'i ak ummiyatu shari' arabiyatu shari' mooy qur'anan arabiyan mubina kon alquran arab la naka noonu huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum kon nabi kaana nabiyan ummiyan al umma it ummatun ummiya la inna ummatun ummiya laa naktub wala naxsub kon moo tax ñu naa la kullu fahmin fi kitaabillahi ida xaalafa ma xuxida min kalaami al arab aw ma xuxida min kalaami al ummi fa laysa min ulumi al qur'ani fi shay wala fa laysa min ulumi al islami fi shay maanaam bépp déggin boo indi ci diine te mu wuteeg ni arab di waxe wala mu wuteeg ni ummi di waxe rek bokkul ci ulumul islam l'islam nag dafay diine jox ne daa am ñaar ashumuliya ak al umumiya dafay lu généralisé lu yaatu lu war a ëmb ñëpp moo war toujours ay natuwaay fi mu koy teg day fu ñëpp mën a joti moo tax lislaam du compliqué mukk fi mu teg ay natuwaayam toujours day doon foo xam ne
fu ñëpp jotale doon lu ñëpp mën a jëfandikoo moo war yenn calcul yu xóot yenn détails yu xóot l'islam du ko faral sukkandikoo moo tax da ngeen gis ga ñëpp mënuñ caa jot ndax du ñëpp mën a gis mu ne buñ leen gisalee kon buñ leen gisalee nag mu am ci ay tënk-tënk muy mbooloo laa yubxasu an adalatihim li ngeen gis sam weer bu xasee ba man mbooloo ci ay gox yu façon ko yoo xam ne ku ne xam ne ne mënuñoo complet wu ndax ay gox yu wuute la loola laa yubxasu an adalatihim duñ gëstu seenu maandu mbooloo bu ñu ko waxee dañ naan wér na bu fekkee mutul mbooloo nag ñaar lan wala kenn booba la ñuy gëstu seenu maandu ba xam ndax ñu maandu wala duñ ñu maandu bu dee ñu maandoo alhamdulilah fekkee duñ ñu maandu nag ñu sànni seen wax ci àll ba foofu yi dafa mat a xam mooy maa ngi ko juñ ci audio bële ne dañoo wute ci ba xam saxug weer nga wax ko yow ndax riwaaya la wala shahada la imaamul Xaraafi tàqal na ko tàqal ba am solo ci al-Furuq ñi jàpp ne shahada la al ixbaar bil hilaal day mel ne idlaa u shahada la da ngaa indi sab seede dañ naan laa tuqbal illa min adlayni faaw ñu nangu ko ci ñaari nit loolu maa di koy jàpp moo tax ñu jàpp ne saxug weer min baabi shahada kon faaw ñu mën ñaar jëm kaw bu fekkee ñu jàpp ne al ixbaaru bi amril hilaal nag mooy nga wax ne weer feeñ na loolu idlaa u riwaayatin la joxe ab riwaaya la riwaaya nag laa tusharatu fiiha at tahaddud wa man raa riwaaya tas na ni fasaax yi dan xalat loolu imam Suyuti waxoon képp ku jàpp ne riwaaya pour ñu nangu faaw mu mën ñaar loolu duñ ko nangu wax bi tuumaa nañ ko Abubakar ibnu Arabi xamatoo ba xam moom am déet waaye tuumaa nañ ko waaye leer mooy riwaaya moom duñ ne faaw mat ñaar kenn di dong bu waxee ab wax te wax ba doon bu kii dañ koy nangu loolu la imaamu Shaafi sukkandiku ci masabam moo tax mu jàpp ne riwaayatu waahidin dañ koy nangu saxug weer it da ciy amee nit bu fekkee commande la bu dee kenn la bu nee weeru feeñ la dañuy jàpp weeru feeñ ci masabu Shaafi bu dee ci mbirum Maalik nag kenn bu nee weer feeñ na loolu du sax bu fekkee ci mbirum Maalik bu kenn nit dong waxee daan ne weer feeñ na loolu du sax waaye du sax ci naka du sax ci penc mi maanaam penc mi bala ñëw joxe information bu wér naan weer feeñ na day fekk la ko mat la ko gis mat ñaar ñu maandu wala mu doon mbooloo amma bu fekkee kenn la nag bu fekkee kenn la Xalil dafa waxoon ne wa amma in nuqila bihi ma xanuma laa bi munfarijin illa ka ahlihi wa man laatinaa lahum bi amri foofu laa bëgg a taxaw tuuti maanaam bu fekkee kenn nit ku maandu kun xamee ak maandu gisuñ kenn ku ko jam ci dara moo wax ne gis na weer ci ngirum Maalik dañ naan kooka waxam ba du saxal ne weer feeñ ci pénc mi waaye ci moom na gëm ne weer feeñ bu dee daa war woon na war bu dee daa war dog na dog bu dee njabootu boppam ña nga xam moo leen jaboote leen dundal ci ay soxnaam ak ay doomam ba tey nañ sukkandiku ci lam wax bu dee dañoo war ñu war bu dee dañoo war dog ñu dog waaye yi mu ci dane wa man laatinaa lahum bi amri ak képp ko xam ne da ngaa mel ne Murtada Jaage mbiru weer yi teelu lool daanaka koor ba kori ak tabaski yooyu rek ngay séntu weer waaye bu dee weer yi da ngay xëy ñooy weer feeñ na nga ne waaw wala weer feeñ nga ne déet ku mel noonu war ngaa sukkandiku ci xabaru kenn loolu ba tey dafa réer ñu bari xabaru kenn bu naan weer du ci sax mooy du ci sax ci pénc mi ci ngirum Maalik du ci sax ci pénc mi waaye yow mi nga xam ne wér na mbiru weer yi teelu lool kenn koo xam tam doy na sëkk ci maandu waxam dañ caa war a sukkandiku bu baax dañ ko war a jàpp waaw dañ ko war a jàpp waaye nag foofu donte am na lu kii daal ka ahlihi googu am na gisintu ca nañ ko xam ci xarit waaye li ko foofu rek mooy munajjim bi astronome ki nga xam ne mooy wax ne fëlëg bi fii la toll ak weer yi faa la toll ak fee la mel mën nañoo wéttali koo waxam waaye duñ ko def comme sukkandikuwaay bi moom wax dëgg yàlla mooy xabaru abdalayni wala xabaru jamaatin mustafida ñaar ñu maandu wala mbooloo bu dee weer wii nag ñu toll ni tam andi coow li mooy weeru rakkaati gàmmu gi man damaa jàpp ne weeru rakki gàmmu ga njuumte la woon ci buñ ko saxalee benn fanu talaata kon benn fanu àllarba la woon kon àllarba jii di jàll mooy tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi da ngay seen ñu koy dàq nag dañ naan àllarba weeru fanweeri fan nu ko kenn ak ñaar ak ñett dong di gisee déedéet àllarba du woon fanweeri fan àllarba fukki ñaar fan ak juróom-ñeent ci li gën a wér boo kon kenn dong mën na koo gis ñaar dong mën nañ koo gis amma li fële kii bi di wax nag daan ne àllarba ji weer wi du fi yàgg bu ko mën a gisee loolu kenn du ko daaxal kenn du ko weddal ne xam-xam la waaye waxam boobee bu buuxanteeg la lislaam saxalu tamit bu ñaar ñun xam ci maandu taxawee ne gis nañ ko moom wax dëgg dootu sukkandiku ci xam duñ ko wedd nag waaye di sukkandiku ci xam ndax li ñu diina sant mooy fu ko ñaar ñu maandu ne gis nañ ñaan jàpp ne weer feeñ na dañu wax ne it weer yàlla sàkkuwul ci noonu ñu koy saxal bil yaqiin
loolu sax du weer képp jullul ahkam ash-shar'iyya dhanniya la imam Malik daana ko wax jullul ahkam ash-shar'iyya dhanniya allahu taala qad yata'abbaduna bi-dhunun leen la yàlla jaamuloonu boppam ci kaw njort lu dëgër imam Malik daana de bu ma saa fatwa ba noppi da cee teg ne inna dhunnu illa dhanna wa ma nahnu bi mustayqinin kon bari na ci àtte yoo xam ne lislaam dafa la ko tegaloo ci kaw zann bu caagi lépp rek xat nga ci war a am maa du caagi dañoo war a dogg ci ne weer feeñ na ñu soog a woor dogg ci ne weer feeñ na ñu soog a wari déedéet bu demee xalabatu zanni rek ci ne weer feeñ na dañuy woor doonte mun cee xiin loolu moo waral fa in ghumma alaykum fakmilu iddata sha'bana salaasina yawma kon daal waxu am noj ji ma ne sa ko wétlu ko bu baax ma ne sa ko defee istinaas ci tekkali bu baax waaye nag bu buuxantee ak na lislaam saxal lu na lislaam saxal lañu war a jàpp kon man li ma jàpp mooy weer wii di weeru rakkaati gàmmu gii benn fanub alxames la ndax benn gis nañ ku ko gis koo xam ne wax dëgg yàlla xam nañ ko ci ak maandu gu mat sëkk xam ko ci ak mat gu mat sëkk te ña ko xam doxaguma yi ba dëjee kenn ku ko xam mu jam ko ci dara jàmm gu mën a jàpp ne jarxu la bu war a tax ñu sànni ay waxam ci yàlla ba muy suñ dem ba fay moomu ña ko xam ñëpp nangu nañ ak maandoom ginnaaw ba jokkowaat nañ ñeneen ñaar nit ñoo xam ne ba tey xëy na xamul leen ñun xamee seen dem ba de waaye wax dëgg yàlla doy nañ sëkk nag gisuñu it kenn ku leen jam kon nag bu lu mel noonu bu amee bu dee ko mel ne man day nga xam ne man wax dëgg yàlla yittewuma mbiri weer noona du maa ko topp noona ñaar ñi bu ñu waxee lislaam mayetuma ma sànni seen wax ci yàlla ba xëy na nag koo xam ne kon yaa nga yittewoo mbiri weer lool te ñi wax ne gis nañ weer wi kenn nga ci xam ci maandu muy dem ba waaye xamoo ci kon kooku sañ nga ne man dama yittewoo mbirum weer te information bi egsi ci man ci kenn la jóge kon lislaam ci mbirum Maalik sukkandiku lu ma ci kenn loo ko ne sañ na ko waaye bu dee ko mel ne man ci nga xam ne wér na mbirum weer yittewoo nag ko yittewoo xabaru kenn ku maandu dafa lay doy sëkk xabaru kenn ku maandu dafa lay doy sëkk xam naa daal li ci mat a teey bari na li ci mat a settal bari na ñaara bayit am na ci responsabilité yoo xam ne yàlla gàccu ko kenn kon bu ko jaam jéem a gàcc boppam mooy jiite nit ñi daal bu dikkee sa ngaa wax la nga ci xam rek jàpp na nga doy waaye fexe ba influence ñeneen ca na nga gisee mbaa na nga bëggee bañ topp la ca te mën naa am loola di njuumte loola la ca nekk yàlla tig ko kenn de wax dëgg yàlla tig ko kenn imaamu Shaafi buñ ko masaan a laaj ci fitna yi doxoon ci diggante saxaaba yi ginnaaw faatu Seydina Usmaan ibn Affaan radiyallaahu taala anhum jamii'an daa wax ne ay mbir la yoo xam ne yàlla musal nañu ca ba fekkewuñ ko suñu jëmm kon nañ ci musal suñu làmmiñ waaw borom bi saale woon wajabat imsaaku ammaa shajara fiimaa baynahum la yàlla mooy ñu téye suñu làmmiñ mooy am na mbir yoo xam ne xew-xew bu la yàlla suturaalee mu dem ba jàll te fekkewu ko da ngaa war a alhamdulilah rabbil alamin waaye nga ñëw saw làmmiñ am na xew-xew bu fekkee yàlla dugalul jël lépp gàcce la ko ba ci lënt lu ci lënt yow la ko war a laaj ku ca juum yaa responsabilité ku ci dëggal yaa responsabilité loolu bu la ko yàlla tegut bu ko teg sa bopp moo tax am naa daal xam naa ne boo xam ne li ma bëgg suñu Fall da nga ko xam foofu mbirum mat tey daal la waaye ci wàllu fiq daal la bu ñu xam ne daa am na fiq joxoñe bu dëppoog na science jox ne muy alhamdulilah rabbil alamin waaye bu ñu waroo nag wax dëgg yàlla duñ sukkandiku ca lee fiq di wax nu mu tudd daanaka ci misaal mi ngi mel ne rek jigéen ji tas l'islam ne jigéen ju tas day daw ci ñetti mbërëg boroom xam-xam bi médecin bi daal koy xool daane jigéen ji de ëmbut ndax ñàkk loolee scientifique wax ne jigéen ji ëmbut day tax ñooy doy daw déedéet faaw mu daw ndax xam-xamu science fii tey li muy wax dafa maanaam waroo wutal ni lislaam jàngale waaye daa am leen lu ci lislaam dàkk xëy loo xam ne moom xamu ko ca mooy ay da la war a mu teg ko ñetti deret mooy wane du bara atorahim képp lañ ciy dàkk maanaam du setu biir bi képp lañ ciy dàkk am na leneen lu ci nekk loolu waxuñu ko ndax taxaddu gi limu gi ñetti idda ñetti mbërëg te waxul benn waxul ñaar waxul ñeent daana ñetti képp day wax am na leneen lu ci nekk loo xam ne mënuñ koo xam moo tax kon boobaa docteur bi luñ ko wóolu bu nee jigéen ji ñu wàcc tey mën naa xëy sëyi suba ndax biir bi dara new ci ëmbut du tee ñun day def faaw mu iddaw sew-sew yooyu dina ci biir ahkaam yi nag te ñun duñ ko daj duñ ko xam moo waral ñuy wétli koo xam-xamu science waaye du moom la ñuy sukkandiku bu wuutee ak njàngalem lislaam kon bu fekkee tey fëlëkii bi daa wax ne tey jii kat ñaar fukk juróom-ñeent la alhamdulilah rabbil alamin dañuy wétli koo waxam ci ne kon waree sa ca mën a gis weer kon ñaar ñu maanaam bu ne gis nañ weer dañ koy jàpp fañ doon amee jafe-jafe kay mooy fëlëkii bi dañu tey jii kat ñaar fukk juróom-ñett la ba noppi ay nit ne gis nañ weer wala ñëpp ñu dëppoo ci ne tey jii ñaar fukk juróom-ñett la ba noppi ay nit de gis nañ weer waaye fekkee dëppoo nañ ci ne ñaar fukk juróom-ñeent la rawat na fëlëkii bi di ko wane ne weer a ngi fi waaye xëy na ne temps bi mu fiy def gis ko du mën a yomb ndax mooy njëkk a suux jant bi wala yu mel noonu détail yu mel tàqale yu mel noonu loolu dañu naan al ahdaas al kawniya laa tataghayyar loolu du faral di soppeeku de waaye dañ naan sax xam wala sax nattale wala sax nangam mën naa def leneen misaal bi ci gën a leen booy may joxe ci biir wax ji ci mooy fa in xumma aleykum fa akmilu iddata sha'bana salaasiina yawman mais in xumma kon l'islam dëqul ne weer wi néewu fi kon dëggal na la yow weddu la yow mu najjim bi ci la weer néewu fi
waaye danañu déedéet loolu du sukkandiku la ñu sukkandiku moom fayn xumaa de ko fak ne sation yoman kon ñu toppale yow mu najjim bi tey daf ñu yóbbu ñu ibtal nas dañu yóbbu ñu yàq benn nas ñàkk koo jëfandikoo loolu nag nas sax laa yoxudu xalaa kii maanaam qiyaas isa xaada xalaa asli ala asli wala xalaa nasin axara bil ibtal duñ ko jëfandikoo waxuma la kon xawlu kenn nit képp yooyu daal yu mat a set na tax mat a bàyyi xel lool waaw jullit daal dafa am noo xam ne bu ñu mbir demee moomatoo ci sa bopp donte charge nag d'accord ko ci nit maa ngi tasaare benn maqaal teg si buy wax ci lu mel noonu l'islam daf ñoo rafetloo njort ci nit ñi waaye tikkiwul nag de da ngaa war doon nit koo xam ne daal adimul xibrati wal basira ngay doon ba lu dikk rek yóbbaale la déedéet waaye nag dafa am noo xam bu ñu xasee mel amatoo ci l'islam benn nattukaay nit bu fekkee xamaloo ko len nuñ koy demee gis nga ko muy teewe julli mbooloo xam ne la dañ nga kii ci nangam ak maandu nga ko mën a saxal ba kër nga gis lu ko dindi boo gisee kenn nag ku la wax ci moom loo xamutoon ci moom baa koy loo mën naa def ay sukkoog si biir sa biir waaye fekkee yow la nga ko xamal mooy la nga xam baa ko xamal jullit pire la nga ko xamal mooy lañ baa ko xamal nit ku maandu pire boobaa loola ca nga sa sukkandiku ba kër nga gis leen lu ko dindi kon yàlla xóotluwuñu ay biir ngir xam la ke ne dañ naan falana zawahiri walillahi taala sarair ñun bitti lañ am moom la ñuy atte biir yàllaa ko moom bitti lañ am ñun moom la ñuy atte biir yàllaa ko moom kon buñ gisee ci kaw ci ko xam ne ci kawam lañ mën a xam mooy nit ku maandu la suñ jaan wàcce buñ ko toppee boo liggéey bu yàlla lu tax ngeen woor wala ngeen jàpp nangam ñu ne ko yaa ñu waxoon ci diine kat nañ def nangam nangam jooju lañ def loolu waa sa jaan day daal di wàcc waaye nag seetlu la xam naa baax na te géeju ci fiq it am na solo lool bu ñëppante géeju di déglu ñe sa géeju waaye léeg li xaw a doy waar surtout mooy mi ngi noonu daal am na xam-xam boo xam ne moom mi ngi noonu du bu ñuy jaamoo yàlla des na ko jariñoo nag ci diine waaye du bu ñuy jaamoo yàlla am na xam-xam boo xam ne day mel si diine daa mënta mat ci lu dul loola xam-xam boobu nag sebental ko dara àdduna jëru ko wala taala xam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah suñu Usmaan daa koy maroon na ngeen def ba daa xam ne bi ma koy déglu daa fekk ma ne ci daara ja boobu maa ngi jàngale maanaam naa bàyyi ba commentaire bi fan yëpp maa ngi ci waaj commentaire def naa ko sax ay yoon di ko dindiwaat ndax jamono fi daa naqaree waxe wax la nga xamit ci gëm ko jàpp ko nit jàpp ne moo la tax di wax dafay yomb lool waaye da ca mbir yoo xam ne loolu du ca mat a daw man nag damaa xaw a bari lu may moytu lool nga xam naa ne wàllu science ku ne xam-xamu diine ñor na la nga xam ci dara ba noppi ko ginnaawal yaakaar naa bëriwul de war naa ilmu nujum ilmu falak astronomie yi ñooñu yaakaar naa moom xam-xam la bu ñu war a yittewoo bu am njëriñ ci fi jamono loolu moom wax du yàqu la xam-xam bu am njëriñ la dañ ci ànd yëpp nag waaye daa am noo xam ne bu nit buuxante ak xam ak sariya ba lay jiital buuxante googu nag weer wii di rakkaati gaamu daf cee am dugguma ci jataay yi am ci ba xam saxu weer lislaam dana nangu mu saxee ci xawlu munajjim ab astronome ndax la muy wax des na sukkandiku wala déedéet loolu yeneen détail la mun naa lu ma ci jàpp waaye daal ñu xam ne fànn googu fànn gu ma ñor la gu ma yitteel buy saab xam-xam sax nag waaye bu fekkee lislaam dafa wax ne ñaar ñu maandu buñ gisee weer sax na loolu di ma xalu ijmaa ci borom xam-xam yëpp kenn ku maandu lañ werante kenn ku maandu lañ wax ne ci ngirum Saafi yi ñoom kenn ku maandu bu ne weer sax na day jàpp ne weer sax na waaye bu dee ci ngirum Maalik kenn ku maandu bu gisee weer moom ci boppam ak njabootu boppam sañ ñoo jëfandikoo ci loola ak képp ko xam ne yittewul mbiri weer man ngaa doon xabaru kenn ku maandu waaye daal buy xabar information buy jàll ci penc mi ñëpp di ko gëm di ko jàpp moom charte ba ci ngirum Maalik mooy faaw ñu man ñaar loolu nag xilaaf ba jam man sawu xilaaf bi li sas coow li mooy hal al ixbaar bil hilaal maam si feeñu weer wi ndax min baabi riwaaya la wala min baabi shahaada loolu am na ko imaam al-Xaraabi ci al-Furuuq leer na ko leer ga am solo ñi ko jàpp min baabi riwaaya dañ naan kenn rek doy na ca comme ni imaamu Shaafi ngi jàpp ñi ko jàpp min baabi shahaada dañ ko jàpp ne kon faaw ñaar mat ñaar ndax seede ci lislaam faaw ñaar da ngay mat jëm kaw loolu ba tey bëgguma dugg ci détail yooyu waaye léegi ba nga xam ne mooy bu fekkee tey ñaar ñi maanaam dañoo wax ne gis nañ ko ci ñaar fan ak juróom-ñett loolu duñ leen dëggal ndax ñaari weer du ci feeñ baa boog jafe na waaye bu fekkee wax nañ ko ci nu xam ne fii xiyasil imkaan te mooy ñu ne gis nañ ko ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent boobaa seen wax jooju dañ ciy sukkandiku boobaa nag bu ab mun a jim dikkee daan ne feeñu ndax mënta feeñ duñ ko gëm maanaam du ma ne duñ ko gëm sax doo kay mën na sa ko nangu waaye duñ ci jàpp la ñuy jàpp mooy ru'yatu adlayn nga xam ne ñaar ñi xam ak maam saxal nañ ko weer rek gàmm wi jàll nag yaakaar naa ku gëstu ku ne xam ne amoon na njuumte ci ña jàppoon ne benn fanu talaata la woon loolu njuumte la woon benn fanu àllarba boobu moo gën a wér boo ko naka gis ne àllarba ji jàll moo doon seen bu njëkk
doonoon fanweer te ñu jàppoon ne benn fanu talaata la waaye wax jooju moom jëpp ma ne sukkandiku ak biir la benn fanu àllarba ja moo wér kon àllarba jàll mooy séntu bu njëkk séntu bu njëkk nag gis ci weer mën naa ne kon nag buñ gisee jëmm yu maandu yu ne gis nañ weer wax boobu dañ ko war a jàpp jëmm yu maandu yooyu gis naa ci ñenn lu mel ne suñ dem ba fay moomu jàngale kër si affaire bu so ba ma seen ñu dugal ab wokaalam mu wax ne gis na ko ci àllarba ji man dama ko woo sama bopp mu ne ma gis naa ko de wax dëgg yàlla wallahu ala ma naqul wakiil dama gis naa ko de daana ma li waral ma yeex koo jàllale yi mooy man damaa jàppoon ne rek àllarba mooy fanweer fan ci weeru gàmmu yi weeru fanweer nag jurul yëgle ndax fanweer moom bu xasee bat moom buñ gisee weer buñ gisu weer bu fa ci topp moo doon benn fan ci weer wi loolu tax sonu moon ci yëgle gi ne ma ne waaye dama ba ne dema ba xuma fan dégg fa sëñ nangam jatara muy wax coow yi am ci weer ci laa ne ko man de àllarba gis naa ko loolu ma suñu dem ba wax suñu dem ba wax dëgg yàlla te nattukaay yi natt nit ku maandu ko war a sukkandiku ci waxam moom nit ku maandu la ci ñu ko xam ñëpp nag ginnaaw bi ma déggaat ci ñeneen ku doon suñ saam ka suñu ay daraka ku ci nekk ma jotoo sax mu nga confirmé bu war a ma jàpp ne kon ru'yatu adlayni am na bu dul loolu li ngeen di jamaa mustafida ndax ñi wax ne gis nañ ko xam nañoo sakkan tuuti kon nag boobaa damay jàpp ne wax jooju sëñ boobu doon wax ci njuumte yi ci weer wi mën naa am waaw waaye nag xam naa astronom daal bu waxee la mu wax mu waroo ak ni lislaam bëgge na lislaam bëggee lañu jàppe lislaam na mu bëgge mooy saa yu ñaar ñu maandu ne weer feeñ na nañ jàpp ne weer feeñ na donte ci tegtal yi mu najjëm bi tegtal moom xam na ne gis weer foofu moom munta nekk wala jafe na wala nangam waaye ginnaaw ñaar fukk ak juróom-ñeent la te ñaar fukk ak juróom-ñeent waxtu séntu la bañ séntu ñaar gis nañ ñu maandu loon wax jooju wax dëgg yàlla ñu war a jàpp bu fekkee ñi ngi sukkandiku ci njàngalu lislaam di sukkandiku ci njàngalu sëriñ bii ñu naan taafeer mbaa fan weer waaw ndax wax dëgg am na ñooy dañoo gis bu fekkee am na ñooy dañoo gis na kon ba si wax jooju ci lañu war a sukkandiku daal wax yu xaw kii la ndax day jur lum dóorul daal lu ko jërut day nur lum dóorul day mel ne da ngaa kee la tax di wax mbaa kaal tax fekk yow demul noonu waaye daa am loo xam ne kenn da ko du def ñaar fan ak juróom-ñeent moom bu ci ay nit ne gis nañ weer xabar wala ñu war sukkandiku bu dee mbooloo lañ wala bundu mbooloo muy ñaar ñu maandu waaw